asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv. ñu ngi woon ci téere bi di jàngale jaar-jaar sayidna muhammad. téere bi ñu ko wax nuurul yaqiin. leçon bii sax bi ñu war a jàngate ni incha allah mooy leçon bi ci mujj téere bi daal di jeex. bismillahi rahmaani rahim. leçon tey bi nag mi ngi wax ci mujizaatuhu, ay miracle am ko yàlla joxoon, xam dafa lottal ñu doon dundal yëpp kenn mënu ca def lu mel noonu. ñoo xam ne kii yàlla ko yónnee def ko daal ko jox ay mujizaat. bokk na ci wa rawee solo nañ anil bara jële ci sahab bu ñuy wax bara ak salamat ibn al akwa taksiru aynil hudaybiyati. sayaan nga nekkoon hudaybiya ñu mar, sayaan nga amul ndox, yonent bi ñaan ci ndox mi fees del bi daawati ngir ñaanam moom alayhi salaam. warawa soloona abu xataada mu ne ananaas nit ñi sako dañoo jàmbatoon ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al atasa mar fi baadi asfaari ci benn ci ay tukkeem. fa daa mu daal di demandé mu bil mii da ay benn ndabu benn sat la jàppukaay, benn bidon bu ñuy jàppee. fa jaalaha mu daal koy bokk fii dibnihi, mooy lan ci diggante poqtaanam ak mbaggam, foofu la bokk bidon bi. su ma iltaxama topp mu daal di seq famaha gémmiñu bidon bi. fallahu nag yàlla alam moo xam anfasa fiha, moo xam ñaan ne tëfli ca am laa wala déet, waaye daal ba mu sexee gémmiñu bidon ba joxe ko. fa sariba naas ni ñëpp naan nañ ci xataa rawoo ñu naan ba mandi kenn ku ne doyal. wa mala oo ñu daal di duy ku la ina in maahum, mbuus yi ñu yoroon lépp ak ndab ñu duy ko ndox ba mu fees. nee na saxaabi doon nettali nii mooy bara bi Abu Xataada nee na fa xuyi la lii man gis naa ni annaha bidon ba kama axzaha mi ne comme bi ma ko jox ni mu ko téye woon mu tollaat noona, ndox ma dara jógu ca. wa kaana nekkoon nañ isnayn wa sab'ina rajulan, juróom-ñaar fukki personne ak ñaar. seetal lii. waruñu solo nañ xisatun ay histoire yu bëri musaabihatun, dégg nga yu nuroog li haasihi bii nii. an kasirin ci ñu bëri min sahabati ci sahaba yi ridwanullahi alayhim fi mahala muxtalifatin ci place yu bëri yu bokkul. bi xaysu laa dégg nga laa yasukku ahadun kenn sikki sàkkawul fi sidqaani li lépp dëgg la. baadata daafur siqaat yi ginnaaw ba nga xam ne ñu maandu ñu bëri ala riwayati ñoom nettali nañ ko. min zalik bokk nañ ci taksiru taami, am ñam mu sakkanal ko mu bëri bi barkati ci barkeem, wa duwaay ak ñaan gum ca ñaan alayhi salaam. wa rawa soloona abu talhata annahu mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam at'ama jox na mu lekk 80 aw 70 rajulan, juróom-ñett fukki personne wala juróom-ñaar fukk min axrasin min sha'irin, quelque mburu yoo xam ñu ko liggéey ci dugubu suuna. jaa bi da ko indi woon ku ñuy wax Anas ibnu Malik taxte ibtihi mi ngi bokkoon nii ndeysaan mooy lu tuuti. fa amara bi yonent bi jox ko ndigal ne ko boo demee moom alayhi salaam fa futtitat ne ko nañ ko moxoñ mburu mu woola nañ ko moxoñ. wa qaala fiha ma sha allah, mu daal ci ñaan li nga xam ne moo neex yàlla, an yàqulu mu ñaan ko. wa rawa solo Jaabir ne annahu alayhi salaam at'ama leel na ñoom ñëpp ca lekk ba suur mu des. yow ma xandax keroog bi su xandax alfarajulin junniy góor min sa'in ci benn àndaaru dugub wa anaqin ak benn gàtt su ndaw ñu daggal ko ay ndawal. wa qaala Jaabir nee na fa aqsama billahi, giñ na nag mu ne la ak loolu lekk nañ xataa taar ko bañ bàyyi ko wan xarafu ñu delluwaat fañ doon xeexe gas ca xandax ba. wa inna burbatnaat suñu cin bëkkat la taxitu ma nga fees dal kama hi comme na meloon. wa inna ajinat naa suñu mooñit bañ doon defare cere je la yox ba suña ngi ko tey ci kaw inde bu maa ngi wul dara. wa kaana sallallahu alayhi wa sallam xat basaxa ñaanoon na tëfli fil ajini ca mooñit ba wal burmat ak ca cin ba wa baraka mu daal ci ñaan barke yàlla sakka na lépp. wa rawa soloona abu ayyuba annahu mu ne sana defaraloon na li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam abi bakr ñoom ñaar taaman ñam boo xam yëkk fii ma pour ñoom ñaar rek la. fa adama minhu
yonent bi alayhi salaam daal cay jox mu lekk mu daal cay leel mi atan wa samanina rajulan téeméeri nit ak juróom-ñett fukk rawa solo na mislu zalika lu mel nii kasir ñu bari min sahabati ci sahaba yi te Abdurahman ibnu Abi Bakr solo na loolu Salamat ibnu al Akwa wax na lu mel noonu Abi Hurayra nettali na lu mel noonu Omar ibnu Xataab ak Anas ibnu Malik ridwanullahi alayhim ajmain yàlla leen yàlla gërëm min mujizaati bokk na ci ay kéemaanam ay miracle yi ko yàlla joxoon qissatu Hunaynin histoire Hunayn mooy lan aljisuu ëkk ga ëkk ga xaal Jaabir ibnu Abdullahi kaana al masjidu jàkka ji masqof dañ ko dalee woon allah jisu ay neex nañ ci ay datti tàndarma fa kaan nekkoon sallallahu alayhi wa sallam isaa xate mosaana xutba yaqumu day taxaw illa jisain minha dégg nga benn ëkku tàndarma ci la daan toog di xutba falamma suni lahu bañ ko defarale al minbar bi sami ñu daal dindi ëkk gi teg ko ne ci biti am bés muy xutba rek sami naa ñu dégg li zalikal gis ëkk woogee sawtan mu ay xaacu ka sawtal ay shahri comme gileem gu yuuxu ana beneen riwaaye Anas nee na hatta irtajjal masjidu jàkk ji yëngu riir di xuwaar yi ngir yuuxu ëkk gi ana beneen riwaaye bu sëhlu mu li wa kasra keroog bar na bu ko aw naas nit ñi jooyoo li ma raaw bi ngir li ngis ëkk gi di jooy Seydina Muhammad di jooy li tax yonent bi ndeysaan toogatul ci kawam di xutba waaw am na beneen riwaay mu tele yéen ban sax ëkk gi dafa jëkk sa xar yuuxu ba xar hatta ji annabi yonent moom mujj ñëw fa waddaa yadahu ma teg loxo ma ali ci kaw ëkk fa sakana mu door a noppi zaaduhu xayruhu ñeneen nettali nañ ko dañoo wax ni inna haza yonent bi alayhi salaam inna haza ëkk gi baka dafa jooy li ma faqada ngir lim ñàkk mina zikri ndeysaan tur yàlla bi naan toog ci kawam di ko wax moom la ñàkk moo tax mu yooxu nii wa zaada xayru am na keneen ku ko solo mu ne wallazi nafsi bi yadi yonent bi alayhi salaam nee na giñ naa ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loo xam ne la wala mu altazimu gis nga bu ma ko dalalul woon noppiloo ko la mu yesal day continuer haza di jooy ila yawm al qiyama te xasuna ngir am njàqara rek ala rasulillahi gum sapp yonent bi alayhi salaam mu teqali ko ak moom fa amara bihi yonent bi joxe ndigal alayhi salaam fu defe ne nañ ko suul taxtal minbar ci ron minbar bi wa haza al xadis xarajahu génne na ko ahlu sihati borom xam-xam yu xadis wér yëpp génne nañ ko wa rawaahu min as-sahabati kasiran ñu bari solo nañ ko jële ko ci sahaaba yi ñoom parce que ñoom ñëpp ko fekk woon wa min mu'jizaati bokk na ci ay kéemaanam moom alayhi salaam ibraul marda ñi feebar mu wéral leen ci baaxu yàlla wa zawil ahadi ñi am laago mu wéral leen ci baaxu yàlla faqad usibat yawma uhud keroog bés uhud aynu xataata dañ ko dóor bët bi génn ibnu Nu'man xata waqat ba mu lang ala waj ne di ci lexu yax bi foofu la bët bi wadd ci yaxu lex bi far ndax yonent bi alayhi salaam delloo ko fa kaanal mu nekk ahsana aynihi digg bi gën a rafet ci ñaari bëtam wa ahaddaha bi gën a mun a gis seeta lii wa ba sax ñaanoon na tëfli ala asari sahmin ci benn xaañ-xaañu sëhmu benn xaañ-xaañu fet fi wacci abi xataada buñ jamoon ko fet fi yow mi zi da nga xarat benn xara bu ñu wax zi xarat fa ma daraba alayhi wala faaha bam ci ñaani tëfli ci mu wér wunne waatul newi waatul defu sax léget wa asaaba ibna mulaa'ibil asina ku ñuy wax ibna mulaa'ibil asina dafa mënoon xeej ba daan ci fondeysaan lan moo ko daloon istisqaaw biir bi daw fa baas mu daal di yónnee ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa axsi yonent bi daal di téye daal di jël bi yedi ci loxoom xaswatan benn somp min al ardi ci suuf la tibb fa tafala alayha mu ñaan tefli ci sama ataha topp mu daal di ko jox rasuluhu ndaw li mu yónnee woon moom ibnu mulaa'ibi asinna léegi fa axsa mu jël somp suuf bi moom ndaw la mu taajiban mu yéemu yaraa dafa mel ni an xat huzi bihi moom la xanaa dañ koy mokki patron yónni ko ñu koy jox lan as comp suuf waaye fa ataahu bi xamu daal di koy indi waxuma ala safal mawti sang bi moom mi ngi waaj sukuraat di ko dal metti na mbir bi daw ba mu waaj faatu fa sari ba xamu daal di koy xool ndox daal di naan rek fa safahu laaw yàlla daal di koy saafar ci saasa mu daal di wér wa taqaddama xadisu aliyin wa ramadihi
wa ramadihi Seydina Ali ba mu wànnante fi xaswati Xaybar yonent bi ñaan tafli ci bëdi rek mu wér te bëdi naroon na yàqu wa xayru zalika am na yeneen kasirin yu bëri mi ma yajesu xalamuna an adihi suñu xalima gi bindkat bi neen suñu xalima lott na pour bind lu mel noonu wa rawahu siqatul muslimin al a'lam kilifay jullit yu maandu yëpp solo nañ yi noonu amma ma manahahu llahu nag iyaahu li ko yàlla may nag min ijabati daawaatihi ci nangul ko ay ñaanam fu rawees nettali nañ an Anas ibn Malik xaalat wax na ummi sama yaay ummu Sulaymin mu ne ko yaa rasulullahi xaadimu ko Anas mii daal sa mbindaan bii di Anas di sama doom uddu allah lahu ñaanal ko yàlla moom dalaa sopp fa qaala allahuma aksir maalahu yow borom bi yàlla na nga baril alalu dégg nga yàlla na nga baril alalu Anas wa waladu ak doomam wa barik lahu nga barkelal ko fii ma aataytahu ci la nga ko jox yow borom bi tabaraka wa taala xaala Anas nee na fa wallahi giñ naa ni inna maali sama alal la kasirun mujj na bari we na walidi samay doom waladi ak samay sët lu yu aadu da leen di compter al yow ma jamono boobu muy wax naxwal mi at téeméer nit doom yeeg sët yi wa daa ñaanaloon na li Abdurahman ibn Awf bil barakati ne ko yàlla na nga may Abdurahman ibn Awf yàlla na ko may barke gis nga fa kaana nekkoon na nasibu kulli zawjati ba mu génne àdduna ciru benn soxna bu nekk min zawjaati ci ñeenti soxnaam al arba'i ñeenti soxna de min tarikati ci alal jëm bàyyi woon nga xam ne sumun bi ñoom ñeenti ñoo ko bokk kenn ku ne amoon na 80,000 juróom-ñett fukki junni seetal lii te ñaari téeméer rek nekk na 800,000 francs ñaari téeméer kese waxtuma nag junni waxtuma juróom-ñett fukki junni wata saddax am na bés mu saraxee maratun benn bés bi iirin benn jëgg oreelu giléem fi xaa nekk na ci 700 ba'iir juróom-ñaari téeméeri giléem waradat alayhi yoo xam ne dañ ko moo leen yónni woon ñu indi dëkk tax mi lu ñu ngi sëf min kulli shay'in lu ne fata saddax bi xamu daal koy saraxe jox ko jullit jaamu yàlla yi wa bi ma alayha ak la ca nekk yëpp wa bi axtaabiha ak teg yaag wa ahlaabiha bagage yaag pièces yañ lépp dund baag lépp mu joxe ko wa daxa ñaanaloon na moom alayhi salaam ñaanaloon li Muawiyata bi tamkiini fil ard ne ko na am na ko yàlla may moyen ci àdduna bi xoolal fa naalu ma am al xilaafata moom rek moom mos am xilaafa ginnaaw xulafaa'ul arbaa wa daa ñaanaloon li Saad bi ijaabati daawati ne ko yàlla na yàlla nangu sa ñaan fa ma daa masul ñaanal li ahadin kenn moom Saadu illa stujiba lahu lu dul nangu nañ ko wa taqaddama jiitu woon na duaahu ñaan gim ñaanaloon li Omar ibnu Xattaab moom Saadu mi ci lan an yuizza an yaizza al islaamu bi ne yàlla na islam teddi ci Omar xool luy rek yàlla nangu na ñaan googu wa xaali abi Xataada ne mu ne ko aflaha texe na waju ko sa kanam allahuma baari yàlla na nga barkel fii shaarihi kawaram wa basari ak deram fa maata mu dégg mu faatu de wa ibnu 70 sana fekk am na juróom-ñaar fukki at ka annahu ibnu 15 dafa mel ne xale bu góor bu am 15 ans la musul màgget wa daawaatu ay ñaanam alayhi salaam al mustajabatu yi ñu nangu aksar min an tuxsa kenn mënu koo lim yattaliu alayha qaari u siratina haasihi kii jàng téere histoire yi day liir ba sonn rek amma ma atlaahu lahu alayhi li ko yàlla xamaloon min ilmi ma ci xam loo xam ne lam yakun amagul fa mimma saarat bihi arkbaanu nekk na loo xam ne oreel yi dañuy tukki ba sonn di ko tasaare mënuñ ko matal fa an Huzayfata jël nañ ci Huzayfata al yamani radiallahu anhu xaala xaama taxawoon fi naa ci suñu biir moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma xamal benn taxawaay bés fa ma taraka bàyyiwul say an dara yàkkoon na loo xam dana nekk fi maqaamihi zalika de ci taxawaayam boobee ila qiyaami saa bi bés penc illa xaddasahu loolu waxtaane na ko léegi nag xafisahu mokkal na waxtaan boobu man xafisahu ña ko mokkal wa nasihu fàtte ko man nasihu ña ko fàtte faqad alimuhu xam na ko ashaabi sama gars yi haulaay ñi ma toogal nii hey ndeysaan seetal lii rek waaw dégg nga Xusayfatu moo wax loolu wa innahu la yakunu minhu as-sayu am na lu fi na nag fa aarifu man xam naa ko fa askaru yenn léeg-léeg mu fàttaliku ko kama yaskuru rajulu wajha rajuli comme ni benn waay di fàttaliku
kanamu benn waaye isa xaaba anu bu tukkee gisatu ko bis boo gis ma xam ne kii laa nekk loon dafa tukki woon suma isa raahu bu ko gisee rek arafa ma xamaat ko wa ma adri xaw ma nag an nasiya ashaabi ndax sama gaay yi fàtte nañ ko am te naasahu wala ñoom dañ ko fàttal xaw ma wallahi ma taraka alayhi salaam min qaidi fitnatin képp ko xam ne dafay fii indi fitna illa an tanxadi adduna ba adduna jeex yablugu man maahu salaasu miatin nga xam ne ñay ànd ak moom dinañ mat 300 fa saaid ba lu ko ëpp illa qad samaahu lana lu tuddal nañu bi ismi turam wa ismi qabilati ak tur giir gam bokk seetal lii waqad xaraji génne na ahlu saxiix ñi daan génn addis yu wér yëpp wala ay imatu ak njiit yi maa alama bihi asaabu li nga xam ne xamal na ko ay sahabaam mi maa waaduhum bihi min az-zuhur ala aadaihi lim leen dégg ne ndam gi nar am seeni noon ëllëg wa fatihi Makka ak ubbi gi nar ubbi Makka wa baytul maqdis danañ ko ubbi wal yaman danañ ko ubbi ak Saam ak Iraq wa zuhur al amni sécurité dina am hatta tasaana ba day tukki almaratu jigéen min al xiira jóge xiira illa makkata ba Makka laa taxaafu illa allah doo ragal ku dul yàlla waxoon xamaloon na la inal Medina sa toxsa danañ ko songu ëllëg wa yuftu danañ ubbi Xaybar aussi ala yeddi aliin fi gadi yawmihi bu ëllëgee ëllëg sa noonu la demee mu rey jàmba ponkali yahud yi dégg nga Xaaris ibn Abi Zeynab Marhab ibn Abi Zeynab ponkali yooyu yahud yu bon yooyu mu rey leen wa ma yaftahu llahu ala ummatihi min ad-dunya ak yàlla borom bi tabaraka wa taala nim nar a ubbi la xeete bi ay xéwale àdduna wa yootawna min zahritan ñu jox leen naataange àdduna wa qismatihim sédd gi leen yàlla sédd kuloo sa Kisra xoolal alalik waa Kisra wa Qaysar yëpp rom wa qaddamna kasir min zalika jiitaloon nañ lu bari waxoon ko fi hadihi sira ci histoire yi di jaar yonent bi alayhi salaam wa qaddamna ma fi alquran li alquran waxoon min zalika ci loolu wa hada bugyatuna an al itala lii mooy suñu tàkk ci akutéef jëruñu guddal fi hada al maqaami ci place bii fa hasbuka ma sami'ta kenn ko nekkoon li nga doy borom téere bi nee na loolu li nga dégg war na la doy wa mimma yuniiru basiratak bokk na ci li leeral sa gis-gisew ayyuhal qaar yow miy jàng histoire yonent bi alayhi salaam maa manna allahu bihi ala rasulina li yàlla xéewal suñu yonent bi min ismati ci musal gëm ko musal min ismati lahu min annaas ci nit ñi wa yàqaluñ ko loruñu ko waa dégg nga wa kifayatihi aar gëm ko aar min azahu ci lor nit ñi qaala taala wallahu yaasimuka min annaas yàlla mooy la musal ci nit ñi waxaat ci suuratu Tóor wasbir li hukmi rabbik fa innaka bi a'yunina na nga muñ sa attee boroom yaa ngi jàkkaarloo suñuy bët ñu ngi lay garde waxaat ci suuratu dégg nga ne Zumar alaysa llaahu bi kaafin abduhu xanaa yàlla mooy ki protège jaamam bi waxaat ci suuratu Hijr inna kafaynaaka al mustahzi'iin ñi nga xam ne ñoo lay mokk di la ñaawal ñun ñoo la jëlal paar faral la dañ leen alak keroog ba nga xamee ne ay bi wàcc na wallahu ya'simuka mina naas saraf mu ñibbiloo moom mu yonent bi alisam hujjaabuhu mboolem ay bëkk néegam garde corps ne leen dem ngeen ñibbi insarifu dem leen faqad asamani lahu yàlla aar na ma waqad qaddamna hadis Du'sur yëfar boobu ñuy wax Du'sur wa iradatuhu qatla nabi mu fekk mu fas yéene bëggoon a rey yonent bi alayhi salaam yonent bi alayhi salaam ba mu ne ko Du'sur nag yow kan moo la mën a muccal ci man mu ne ko Allah rek mu tiit jaas di wadd yonent bi alayhi salaam jël jaas ne ko yow nag mu ne xanaa nga baal mar yow nga baax yonent bi daal koy baal ndeysaan wa ismatullahi li nabiyina aar gi ay borom bi aar suñu yonent bi wa zakarna kasiran mimma hasala min abi jahlin ak yu bari yu ko arri woon ci abu jahlin mu bon moomee lama arada bi rasul alayhi salaam makka ili toujours mi ko doon fexee rey fa kafahu llahu sarrahu yàlla moo ko fegal ayam wa ma manna allahu bihi alayhi li ko yàlla xeewal laylatul hijrati xool guddi ga mu gàddaay yëfri topp ko wa hadis suraxate ibnu malik fi tarixi suraxa mañ neexuloon ne ko indil ma bopp yonent bi alayhi salaam ak abubakar ne yàlla musal yonent bi wa ala jumla ci gàttal daal fa yekk fii na min haazal baabi annahu kon daal doy na sëkk ne moom alayhi salaam màkk sa sax na dëkk na bayna aadaa in ci diggante ay noon alida yu dëgër bopp bi màkka di ci màkka 13 sana fukki at ak ñett wa bayna musaabihihim ak ñu bon comme ñoom comme yëfari màkk yi mina munaafiqin ci ay naafiq wal yahudi ak yahud ci madinatul munawwara 10 sinina fukki at fa maata màkka na ahadun kenn ci ñoom amul benn moyen min isaalil aza ilay pour gaañ ko yàqal ko lor ko
bal kafaahu mawlaahu boromam moo ko aaral sarra aadayhi ay noonam xata azhara diina bu yàlla feeñal diini islam wa tamamahu mottali ko walhamdulilah ko ñu ngi sant yàlla hamdan ak cant yu waafi boo xam dana matal ni amahu ay xéwalam wa yukaafi umuy neexal masidahu ci ndollint parce que borom ko sant mu dolli la wa nasaluhu ñu di ko ñaan an yuwaffiqa yàlla defal tawfiq qaari i hadi sirati mboole ñuy jàng histoire yonent bi nii ak di ko déglu ak di ci jariñu yàlla dafa leen tawfiq ila tibaa'i rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu topp sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabihi jaar-jaaru sahabaami wa ansaari ak ña ko doon dimbalee téere bi nag tamma bi awnillahi taala téere bi di Nuurul Yaqiin fii la jeexee fii mooy leçon ba mujj allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin allazi sanadisu rahmaniyati wa miftahu al aqfali al ahdiyati al ilahiyati wa shamsu musahadati haqaiqi al asrar al fardaniyati wa kawkabu lawami'i lil anwari rabbaniyati wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin